mbokk yu ñuy bàyyi xel fii ci Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi am mbégte saa su ne di teew fii ngir andi leen xibaar yi tey nag dañu koy doore ak ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall nga xamante ni ki démb ci àllarba bi daal di woon na amal ab conseil des ministres moom ak ay ministres am ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall nag dafa daal di mer ba futu ñenn ci ay ministres am nag dañuy daal di profité ci seeni ay budget daal di ci def lu toll ci 5 milliards de francs CFA yoo xamante ni ñu sukkandikoo ci ñoom dañ ko jagleel li nga xamante ni moom moo di véhicule administratif yi ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall nag dafa daal di jël décision boo xamante ni daal di koy jëmale ci li nga xamante ni moom moo di yooyu les véhicules administratifs moom nag Macky Sall lu mu daal di dogal bu mu daal di jël rek mooy suspendre lépp loo xamante ni jëndum oto la jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di fonction publique bi. ci loolu rek ñu fàttali leen rek ni que ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall falu na 2012 ba 2020 bi bu ñu xaymawee lu ñu jënd ci li nga xamante ni moom moo di véhicule administratif nag toll na ci 130 milliards de francs CFA. bu ñu noppee ci loolu wax ci ki nga xamante ni moom moo di activiste béninois bi nga xamante ni dañ ko tere woon dugg fi nga xamante ni moom moo di Sénégal en 2017 ginnaaw bi nga xamante ni moom dafa taxawoon publiquement daal di lakk li nga xamante ni moom moo di billet bu 5000 francs moom Kémi Séba moomu lee sax dafa doon xeex ngir li nga xamante ni moom moo di franc CFA bi ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Kémi Séba nag daal di def benn publication ci page Facebook am di wax rek ni que dina dellu siwaat ci dëkk bi ginnaaw bi nga xamante ni daal dafay ñëw répondre li nga xamante ni moom moo di convocation moom nag Kémi Séba convocation boobu le bu nga ko daal di war a wuyu ji le 24 février bu ñu dëgmal moom dina teew fii ci Sénégal le 23 février à 16h35. ñu wax ci liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca COUD ñoom nag ñu ngi menacé ki nga xamante ni moom moo di Pape Alé Niang ni que dañu koy daal di poursuivre en justice ginnaaw bi nga xamante ni Pape Alé Niang daal dina publier benn livre am boo xamante ni daal yëkkati na ci ay kaddu jëmale ko ci liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca COUD ginnaaw bi nga xamante ni liggéeykat yooyu noonu amaloon nañ ab conférence de presse ni kiy démb ci àllarba bi di ñaawlu kaddu yi nga xamante ni Pape Alé Niang dina ko yëkkati jëmale ko ci ñoom nag lu ñu gis rek ni que mooy Pape Alé Niang dafay daal di jéem a salteel li nga xamante ni moom mooy liggéeyu waa COUD ci loolu nag ñoom nee nañu carrément du ñu nangu ki képp koo xamante ni day daal di jug di salteel image COUD ñu jeexalee ko ak travaux BRT bi nga xamante ni war na jàll foofu noonu ca Liberté 6 nga xamante ni daal préfet bu Dakar daal dina jox benn ultimatum ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat yooyu nekk fële ca rond-point Liberté 6 ñoom nag nga xamante ni lànk nañ ne duñu jógee foofu tant que ñoom utaluñ leen feneen fu ñuy nekk kooku la di préfet bi sax moom lu mu xamle woon rek ni que mooy négociation yëpp yi ñu mënti jël rek du tee ñoom dinañ jóge foofule mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar